xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 AG kii di Badara Gadiaga di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal tey daal dinañ koy convoqué ci biir cybercriminalité à partir de 10 heures. lu sabab nag kookee di Badara Gadiaga ñu daal di koy convoqué tey à partir de 10 heures ci biir cybercriminalité moo ngi bàyyeekoo ci kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati woon ci jàkkaarloo bi nga xam ne moom moo daal di mujj daal di am ci vendredi bi ñu génn. ginnaaw bañ jébbalee kookee di Badara Gadiaga convocation ba noppi nag kii di Khalifa Diakhaté di akub journaliste ancien présentateur ci émission boobee di jàkkaarloo daal dinay xamal sénégalais yi que ne bu fekkoon ne yoon am na ci réewu Sénégal fu ñu convoqué Badara Gadiaga ci saa si la ñuy daal di convoqué tamit kii di Amadou Ba bu Pastef ndax ne kookee keroog wax na fa ay kàddu yoo xam ne dafa daal di rëy lool ba jéggi dayoo. donc ne lu leer ba am moom mooy que ne Badara Gadiaga fu ñu ko convoqué woon ci yoonu réewu Sénégal te yoon am fii dañoo waroon a convoqué waale kookee di Amadou Ba bu Pastef ginnaaw kookee kii di Pape Djibril Fall ne convocation bi nga xam ne moom lañ jébbal kii di Badara Gadiaga amul benn sens waaye tamit amul benn pertinence ne loolee lu muy tekki rek moom mooy que ne liberté d'expression léegi amatul ci réewu Sénégal te ne tamit waa parti bii di Pastef ñoo ngi wéyal di jël yoon boobee nga xam ne dañoo daal di bëgg a noppiloo képp ki nga xam ne da nga daal di nekk ci réewu Sénégal di yëkkati ay kàddu te kàddu yi nga yëkkati bokkoo gis-gis ak ñoom ne loolee nag day daal di reculer loo démocratie réewu Sénégal te ne tamit yoon bi nga xam ne moom la waa parti bii di Pastef daal di jël nañ ci jéem a reculer ndax ne yoon boobee di yoon bu baax bi yoonu ñuy waaj a jëmee réewu Sénégal ci dictature la ñooñee daal di jël. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.